jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan ci 221 TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax daleen nag jàmm ci seen tënkum xabaaru ayu bés yi comme niñ koy baaxoo di def ak yéen ginnaaw bàkk bi ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xabaar yi. dañ koy door rek wàllum mbirum borom ñaari tur yi ngir nag criminaliser ko fii ci Sénégal ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy ànd sàmm jikko yi nag daal di nañ ko gaaral maanaam daal di nañ jiital ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy ay député daal di leen yóbbu foofu la ci assemblée nationale ngir ñu dugal li nga xamante ni bi moom mooy projet bi ngir ñu criminaliser li nga xamante ni bi mooy wàllum góor jigéen ci Sénégal comme nag niñ ko xamee ginnaaw liggéey bu yaatu boo xamante ni bi ànd sàmm jikko yi def nañ ko ak gisee ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy xalifa généraux yi nekk ci dëkk bi yëpp daal dinañ nag yóbbu loolu nga xamante ni bi moom mooy loi bi war a criminaliser mbirum góor jigéen foofu la ci assemblée nationale li sabab bi nag lenn dong la mooy ñu teg ay daan ci képp koo xamante ni bi ràññee nañ la ngay jëf yëfu borom ñaari tur yi fii ci Sénégal. Sénégal nag tey ci altine bi dina daloo benn ndaamaar bu ñuy wax TER express régional loolu nag fii lay amee ci Dakar ginnaaw loolu nag dina mën a yombal dem bi ak dikk bi fii ci Sénégal rawatina ci Dakar ginnaaw ay yoon yoo xamante ni bi fomm nañ loolu nga xamante ni bi mooy daloo bi tey nag njiitum réew mi dina jiite lu ni mel foofu la ca jëm ñaajo xabaar bi nag njiitum réew mi moom moo ñu ko baaxee bu ñu sukkandikoo nag ci jëwriñ ji nga xamante ni bi moom lañ dénk wàllum dem bi ak dikk bi ci di Mansour Faye nees na manees na def li nga xamante ni mooy dem ci TER bi di ñëw lu tollook fukki fan ak juróom te duñu ko fay. activiste bi di Landing Mbissane Seck ñu gën koo xam ci kilifa daal di nag nay am li nga xamante ni mooy liberté provisoire maanaam bàyyi nekkandiku ginnaaw coow loo xam ne ñu ngi ko ci doon tudd ci wàllum passeport diplomatique lu ni mel nag ki nga xamante ni bi moo koy layal di avocat am di Moussa Sarr moom nag rafetlu na ni mel te xamle ne dina topp mbir yi ci yoon ba ki nga xamante ni mooy kilifa daal di set wecc ci mbir mi ci pàttaliku nag kilifa moomu tegoon nañ ko loxo ginnaaw bu ñu tasaaree ay vidéo ci réseaux sociaux yi mu laale ak li nga xamante ni bi moom mooy wàllum passeport diplomatie. OMS di kuréel gi nga xam ne moom lañ dénk wàllum wér-gu-yaram ci àdduna bi moom nag mi ngi artu àdduna bi ci wàllum variant boobu nga xamante ni bi feeñ na ci àdduna bi mu ñu koy tuddee Omicron moom nag li mu xamle mooy boobu variant boobu des na di nekk li nga xamante ni mooy mbugal ñeel àdduna bi comme ni ko coronavirus nekkee woon moom nag mi nga xamle ne tasaarowaayam gaaw na lool gaawaay boo xamante ni bi wër na àdduna bi liñ ci ragal nag mooy mu gën a tasaaroo ci jamono ji nga xamante ni bi ñi ngi waajal ay feet ci jeexantalu année bi moom ñoom bu ñu sukkandikoo ci ñoom itam mi ñu xam ne mooy variant boobu noonu tasaaroo na ci lu tolloo ko téeméeri dëkk ak juróom-benn ci àdduna bi. Aliou Cissé di kiy tàggat gayndey Sénégal yi ci wàllum football nag fësal na tur yi nga xamante ni bii ñoom ñoo war a dem foofu ca Cameroun ñoom ñoo war a football foofu ca Cameroun ci coupe d'Afrique bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ci 2022 bi comme nag ni ngeen koy gisee noonu ay tur la yoo xam ne bëriwul daanaka ay mbir yoo xamante ni bii ay coppiku yu ci bees la du lu duwul dellu seeb ki nga xamante ni bii mooy Mame Baba Thiam moom mi nga xamante ni bii wane na ak xarañceem lool lu dugal lu tolloo ko juróom-ñetti bit foofu ca tugal loolu waral Aliou Cissé daal di koy woolu ngir mu andi ay coppi ci li nga xamante ni bii mooy attaque bu Sénégal ak Ismaïla Sarr mi nga xamante ni bii amoon na gaañu te ñu bëri njortoon ne moom du mën a bokk foofu ci coupe d'Afrique bi Sénégal nag dina wàcc ci dëkk bu ñuy wax Bafoussam comme mu nekk ab daluwaayam comme niñ ko xamee Sénégal moom i ci pàttaliku mi ngi nekk ci groupe bu ñaareel bi nekk fa ak Guinée Conakry ak Malawi naka noonu ak Zimbabwe. mbokk yi ñu doon seetaan ci 221 TV ñi ngi leen di gërëm lii lañ leen andiloon ci seen tënkum xabaaru ay bés yi di leen jox dig daje ci suñu yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf.